sallallahu alayhi wa sallam gënun gi bindeef nabi bésu it la woon na birom xale yi ñu toog sañ se ba jekk di foo di ree am te ñoom ku biiru di jooy gën gi bindeef nabi sallallahu alayhi wa sallam woo xaale ba ne ko doom lu waral foo ni say maroom nga biiru di jooy xale ba daldi ni ko sama baay daa àndoon ca xeex ba ak Nabi sallallahu alayhi wa sallam defa ma weet jaaxle sama yaay sa yëg beneen góor bu génne ma nangu sama alal nangu sama kër ba maa ngi tumuranke di taxawaalu ak di fanaan ci mbeddi mu toroxal ma bunu xatal ma sonal ma metital ma moo waral ci bisub it bi sama xel dem ci sama baay ma weet jooy xam ni su dundoon duma mësa tumuranke ay na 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 ganjulen dorobe jaayul ngor wursuñu banno door la ni wale poccu jeng do tul mana dem ko woni kala ni walo ay nana sa di malifo Rinagon yo huyo ma ay nana sala di wali fo
demba daam Maria sinak soxna ak Sadak ji ma ca Lugolo ma sekay sandaw Dramé moo jaay awa banna faaju baar sangone biram jigéen dangone but baay penda ma sis ma daan way damel Coumba Gawlo bu bëggee yaaya bi danu koy ñaanal Yàlla yiir ko xari waale sama ma nga cand faal wali Sire Njaay baayam Abdoulaye Daaro Mbaaray baayam mbokkum day mata Daaro Mbaa ak Jaara Daaro Mbaa ak Jaara seen jigéen bana yaa nekk may sa yaade ñooñu yàkku ma jongoy mooy seen maam njool ma tiirim de ma ginaaw njaase siyo siyaya siyole berakatako siyo siyaya siyole berakatako anukana soma berakatako somale soma berakadaye siyo siyaya siyole berakatako